saga utam soko hmm saga yayam saga ndayam kuygi hmm kuy la ko xamne ne ñu ko ko ba ñu xamne li ñu ñu jëm yeen ñu sa ko ko ak journaliste bu xamne bu ma tu ko ñene sa ko ko di ngeen dé ben par ben ben par ben la wax soko meuna balé ba yaraman balé won ñun ñi ay andon balé won mo bu ko neex na balé bay soko ay rawal balé wul dé soko ay soko ay rawal balé wul